bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutiis alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma allahumma rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi ginnaaw buñ santee borom bi subhanahu wa ta'ala moom mi jara sant ci mbooleb xéewal yi mu def ak jàmm kon lottu nañu ci mën a lim ay xéewalam ba koy matal kon di sant borom bi fu cant commencé tu amul yem ndaxte ñu ngi koy sant cant bu tolloo ak màggaayam moom borom bi subhanahu wa ta'ala kon alhamdulillahi rabbil alamin sant ko sant bu tollook màggaayam saa su nekk waxtu bu nekk jamono ju nekk di julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi yàlla ne kii mooy seen làmp fu mu leen niital mu leer foofu ngeen di jaar te moom fu mu niit dafay leer waaye fu leer jullit ko foofu la war a jaar kon mbokk yi ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu ci baatu al islaam baat bu tedd di baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu dellu siwaat ci seen jotaay seen YouTube Anwarul Qulub TV seen ñaareelu jotaay ci émission 12 minutes de nabi muy fukki minute ak ñaar yu ñu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko waxtaane kon mbokk yi tey ñu dellu siwaat ci jotaay booba di ñaan mboolem ki nga xamante ne yaa ngi safoo Anwarul Qulub TV di ko seetaan di la jaajëfal di la ñaanal comme ni ñuy ñaanale suñu bopp ak jàmm. kon mbokk yi ñu dellu siwaat ndéem wax nañ ne Muhammad ibnu Abdillah yaayam di Amina maamam di Abdul Muttalib kon kooku mooy Muhammad ñu ne Muhammad yàlla def dogal dundut ak baayam waaye yàggut ak tamit yaayam di Amina lu dul juróom benn at maamam yar ko yàggul mu daal di génn àdduna nekk jirim ba di gën a tar ñu ne Muhammad bu mu nekkee gone ñu dénkoon ko ki nga xam ne moom mooy Halimatu Saadiya mu nekkoon ci moom ba am juróom benn at daan dem ci àll ba ci xunduwa doon sàmm nekkoon sàmmkat ci sàmm googa ci la Jibril njëkkee wàcce ci moom bu mu wàccee ci moom lan la njëkk a def ci moom boo gisee ñu am baatu wa innaka la ala xuluqin azim Jibril wàccoon ci moom xotti ab dënnam daal di génnee lii tax kañaan di nekk ci doomu aadama waaye lii tax soxor di nekk ci doomu aadama mu rocc loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol ba daal di set wicc ndéem ab yonent la dañ ko war a yónni bis boobu nekkoon bis bu yéemu bu tiitlu mu daal di ñibbisi gisuñu benn opération bu am ci moom ndaxte Jibril la fa jaar waaye Xalima daal di ànd ak tiitaange delloo ko Màkka bu ma ñëwee Màkka ci ay mbokkam mu nekk ak Abu Talib di ko jàngal di ko xamal di ko yar won ko àdduna mu nekkoon ak yeneen góor ci kër gi waaye Abu Talib yemalewu ko woon ak kenn ndaxte ibn Abdillah la doomu rakkam la di Abdallah waaye tamit ku ñu fonk la mu yar ko commencé di ànd ak moom di dem jaay Muhammad di ànd ak ki nga xam moom mooy Abu Talib mu jàngal ko commerce jàngal ko liggéey Muhammad doon ku maandu ku teey ku oyof am jikko yu baax yu nekk Muhammad am na ko ndéem suñu émission bii di ñëw dinañ jàllale li nga xam moom mooy ay jikkoom insha allahu tabaraka wa taala kon Muhammad jàng na commerce Muhammad xam na luy sàmm Muhammad miin na jur yi loolu lépp mu ngi koy defee ci jamono bu mu nekkee gone ba keroog nag yàlla dogal mu dem ba nekk commerçant boo xamante ne miin na marché bi waaye xam na nu muy jaay ci maandute mu xam ko Halima bu mu amee loolu Khadija daal di gis Muhammad di dégg ci moom Khadija bintu Xuwayladin mu daal di dégg ne Muhammad góor gu jub la góor gu maandu la
waaye dégg ci moom ne ku mën a liggéey la mu daal di fexe ba woolu Muhammad ñëw commencé di liggéey ak moom. kon ndeke laata Xadija di doon soxnay Muhammad nekkoon na ab liggéey ko Xadija. liggéey boobu Xadija boole woon ko ki nga xam moom mooy Maysara ñu daan ànd di dem liggéey. nga gis ne du jaay lenn lu jéggi dayo maanaam dafay jaay mbir ci prix waaye yàlla defoon ci moom ak kéemtaan marchandise am du lamb marchandise am du traîner. donte jur bu mu yore woon daanul woon waaxu yenn waaxu yi du njëkkalante ci dara nag ndaxte al ajalatu min ash-shaytaan tey dafa baax ci lépp donte ci mbiru doomu aadama la. kon Muhammad daanul woon yàkkamte mu ànd ak Maysara ci nettalib Maysara nee na buñ daan ànd nag bi lu mu tàng-tàng duñ ko yëg. loolu ab melokaan la buy wone ne kii mu ngi ànd ak nitu kiimaan ndeke ab yenant la. mu ne buñ daan ànd di génn Màkka ba nu ñuy demee yegg fi nga moom mooy Sham bu dee jamonoy tàngoor la naaj bi génn ñoom ker moo leen di topp ba fuñ jëm. seeni gëléem duñu sonn waaye buñ demee mu ñëw jaay mbir mi nu mu ko war a jaayee tu njaayam dafay jar mu ñëw nettali loolu ki nga moom mooy Xadija kon lu mu dégg ci Muhammad naan ku baax la axlaaqahu jikko ju baax la yore mu ngi koy déggee ci Maysara waaye déggee ko ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy dem marché di jënd ci moom ak di fekkee muy jënd ka jaay. lu tax mu nekk ku intelligent da daan xool marché Sham li fa manqué mu jëlee ko Màkka yóbbu ko Sham xool li manqué Màkka jëlee ko Sham indi ko Màkka di jaay. kon kooku yàlla du yónni ab cuuni yàlla du yónni ab yenent ba pare mu nekk ab ngaaka. moo tax mu wax ko ci suuratu Juma mu ne ko mu doon koo xamante ne nag man maa ko yónni mu nekk nabil ummi. al ummi buñ ko waxee tey ci suñ jamono mooy nilaar ku mënta bindi mënul liir waaye mbooleeb lum la wax xam na ko mbooleeb loo soxla bu la conseil dafay baax te moom mooy jàngale bu jaar yoon. kooku mooy Muhammad ibnu Abdillah moom mooy ki nga xamante ne ñoo ngi waajal ci moom ci guddi yi ñu jëm si war a doxal ci moom ab guddi. kon moom Muhammad loolu am na mu daan jaayal ki nga xam moom mooy Xadijatu bintu Xuwaylid ba Xadija gis loolu daal di am cofeel ci Muhammad ndaxte baax bu mu baax. ay milliardaire ñoo daan gaare ci Xadija bëggoon ko takk waaye mu lànk waaye bu mu déggee ne kii mooy milliardaire dëgg mooy ku xolam set nekk ab yenant kooku la yàlla tagg. Xadija ne ko kii duma fi baax mu yónni ab xaritam ne ko dafa bëggoon mu waxtaan ak Muhammad ndaxte moom am na ci moom cofeel te bëgg na mu takk ko. Muhammad yëgal ko ay mbokkam Xadija daal di koy financé waaye ay mbokkam buñ ñëwee ci xew ga laata takk bi lan la Abu Talib wax moo ko yar ba mu màgg takkal ko soxna. lu mu ko wax mu ne ko bu dee njub la bu dee mbaax la bu dee maandu la Muhammad de am na ko waaye bu dee alal la de wax dëgg fa yàlla de suñu waaj yi amul alal. bu dee danga koy bëgg te alal la tax kon xam naa sëy bi du am ndaxte amuñu. boo koy bëgg ngir mbaax moo tax wala jub wala maandute kooku mooy wa innaka la ala xuluqin azim. kooku mooy Muhammad mu ne ko jikko yii lañu waxtaanee ci sëy ba sëy bi daal di am yàlla barkeel sëy bi mu daal di ciy jur ay doom ku mel ne ki nga xam ne moom mooy Fatima ku mel ni Umu Kalsum ku mel ni Roqaya ku mel ni Abdallah ñooñu yëpp ci njabootal nañ di bokk ku mel ni Qaasim ñooñu yëpp yàlla daal di koy xéewalee njaboot jooja. waaye ki nga moom mooy Ibrahim kooku yaayam nekk Mariyatu al-Qibtiyya. kon mbokk yi ñu xam ne kii mooy Muhammad jaar-jaaram bu mu nekkee gone ba keroog lu mu nekkee mag ba keroog muy takk ki nga xam moom mooy Xadija kon ci lii la jaaree woon. kon ki nga xam ne moom mooy soxnaam di Xadija bintu Xuwaylid ginnaaw bu mu toppee Muhammad ku ju baax ci dëggu ci mandute moom Xadija nag mu doon koo xam moo faboon Muhammad bu mbir yi taree. ginnaaw bi nga xamante ne nubuwa di wàcc ci moom première fois bi nga xamante ne nekk na mag Jibril war a ñëw ci moom daal koy xamal di baatu iqra bis boobu nekkoon bis bu tar ci moom xamul lan mooy jàng ndaxte kii xamul luy liir xamul luy bindi. Jibril ñëw ci moom ne ko iqra mu ne ko man xawma lan mooy jàng. Jibril xoj ko ba ci troisième fois ba mu daal di ne iqra bismi rabbika alladi xalaq. bis boobu mu taroon ci moom mu daw ñibbisi. soxna su baax naka lay mel sa borom kër bu ñëwee am njaqar dañ koy fab dugal ko fexe naxtaan ak moom xam lan mooy problème bi
mu ne ko yow Muhammad lu bon du la dal, yow Muhammad lu baax rek lay dal, ndaxte ku mën a jokkoo mbokk nga, ndaxte ku jub nga, ku màndu nga, moo tax li lay dal du doon lu metti. Xadija moo def mbaax jooju ci Yonent bi, moo tax mu am ci moom cofeel ba Xadija bu mu génnee àdduna, Xadija mosul wujje, bu mu génnee àdduna ñoom yaa Aysa bu ñu daan togg lu neex mu ne yekkal leen mbokk Xadija yi ak xaritam yi, ñu daan fiire loolu ndaxte mbaax bi nga xam ne ci la ko Xadija jëlee. kon lii ab mbaax la li nga xam ne Xadija defal na ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. di ñaanal mbokki ñi nga xam dañuy safoo Anwarul Qulub TV, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal suñu réew, di ñaanal suñu réew mi jàmm sax fi law fi, ndaxte réew jàmm lañ nekk, waaye réew la boo xamante ne bëgg nañ Muhammad lool. la ca des nag mooy ñu xam dëgg-dëgg nan lañ ko war a toppee. yàlla nañ bur yàlla may dégg ak topp. wa ma tawfiqi illa billah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutis